ñu ngi ko fekk nag ci préparation wu concert Wally Ballago Seck demain incha allah ci dernier réglage yi délégué ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ñu lay sidaat. maa ngi lay fay di nuyu ñëpp di jiital ju nuyu ba siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi di nuyu mbokki taalibe yi taxaw fi yëpp te di leen siyaare. d'accord noo gisee événement bi nga xoolee yaakaar. sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax di wax ne que lii moom ku fi ñëw di nga xam ne xéwal gu bëri dem na fi lépp li ko waral mooy bégal ay fansam jàppale ay fansam tamit wane ne que moom mu ngi dugg ci ñeent fukki atam. ñeent fukki at nag boo ciy dugg sa lépp dafa war a yees kon ku ñëw ci scène bi di nga xam ne lu mel ni mosu fee am te incha allah ci kàttanu yàlla dinañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin yàqkat yi nag it bëri na. comme nan ci côté bu ne côté mystique beet lépp. mystique boobu sax bëgg naa ñu taxaw ci parce que dégg nañu ay waxi mystique. yooyu yëpp suñu borom dogal na ne. lu loxo def loxo mën na koo dindi ñun ànduñu Wally rek di ko seetaan déedéet ñun man délégué. àndumaat Wally rek di ko seetaan. mystique boobu ñan la. bëri na loolu nekkul lu ñuy wax ba après ba bu bés bi jàllee ba ngeen gisal seen bopp xam ne sunu borom may na ko ndam. ñoom lu ñu ci jublu mu bañ a fees wala. waaw loolu am na ci at fàtte génne ko ci xelu sénégalais yëpp yooyu yëpp ma ngi ci waaye yooyu yëpp sunu borom dogal nañ ne ñoom ñi ko doon gas am nañu sunu borom yabal ñuy suulaat. mais délégué il paraît que tey looloo taxoon gisuñ la benn yoon da ngaa demoon ci àll ba. jéem a wut luy yëndu ma fi diggante barki dem ba léegi maa ngi woon ci àll bi waaye incha allah ci kàttanu yàlla bu bis bi jàllee li ma war a wax yëpp ci laa koy wax. waaw nii affaire yi am na ay bataille mystique. ay bomb yu garaaw a garaaw lañ ciy def sunu borom rek moom mi xamalaate. waaw nit bu baaxee sa xol rafet nga yéene ñëpp jàmm lu nar a ñëw ci yow sunu borom dina dogal ne day feeñ. déggu mel na man àndumaat Wally ngir seetaan ko déedéet. moom yàgg na leen a wax naan leen délégué àndewuñ showbiz moom gis na lu ñëwagul àndewuñ showbiz te dëgg la waaw te du ma seetaan benn yoon nit di def lu ñaaw jëmale ko ci moom ndax dégg nga du ma seetaan benn yoon nit di def lu ñaaw jëmale ko ci jëmmam rawatina bisam boo xam ne moom Wally moo ko moom te barkeb Serigne Saliou Mbacké mi ma yaakaar fii laa koy waxee événement bi dina mucc ayib te it àdduna dinañ ko waxtaanee bu soobee yàlla. lan lañ jublu ci moom. yow mi am na ñu la yàqal sa site bi nga moom muy Dakar Live ndax bu ñu sañoon doo avancé bu ñu sañoon boo dugalee vidéo benn vie ngay am àdduna moo demee noonu ñii dañu bëgg ñii di bañ. waaw. est-ce que ne ko nit ki moom mooy xool rek yaakaar ni ñun dañ ko bañ ko fekk bañ ko. yow mii sax li nga solo am na ñu mu neexul tey ci jotaay bi àdduna moo demee noonu yàlla mënul wàcc ñëpp ñu bëggandoo kenn faaw am ñu gas am ñuy suul te fii Wally toll am na ñu mu neexut am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg Wally mais ni mu mel neexu leen am na ñoo xam ne ñu ngi ci showbiz bi bu ñu sañoon Wally daanu tey waa xaaral am na ñoo xam ne ñu ngi ci showbiz bi bu ñu sañoon Wally daanu tey am na ñoo xam ne ñi ngi gis Wally di ko gis nii jëxërën bu ñu sañoon Wally daanu am na ñoo xam ne chaque jour ñu ngi seetaan Wally vidéo am muy siiñ ay bëñam ñoo ñi seen xol di ci bon loolu moo baaxoo noonu àdduna bi noonu la demee rawatina moom fi mu toll mooy lan fi mu nekk ci Sénégal ba pare am fasaaxa bi ko yàlla may mooy moom lu mu wax nit ñi dugal ko ku ko gis bëgg ko Wally loo ko bañ boo ko nuyoo bëgg ko loolu suñu borom moo ko def ci moom. mais mystique bi ngay wax kan nga yaakaar moom moo ko war a def. loolu incha allah dimanche dinaa ci indi ay leeral bu soobee yàlla. dimanche dinaa ci indi ay leeral. waaye nañu dallu te noppalu te xam ne barkeb Serigne Saliou mi ma yaakaar bis bi mënuñu ci dara bu ñu xamoon nag Wally dëgg Wally àndut ay waxandéem ñi àndat Wally jàpp ko te yàlla tax bëgg ko te yàlla tax duñu ay waxandéem. ndax dégg nga fi may waxee duñ ay waxandéem de xam nga yow délégué mi nga daan jël bu njëkk ak délégué mi nga taxawal xam nga wutee na kon àndutat ay waxandéem àndutat ay baadoola àndutat ay borom yi ñoo xam ne amuñu bopp ci côté zahir bopp ci côté baatin loolu dafa am na ñoo xam ne dañoo fees dellat zahir ci Wally am na ñoo xam ne dañoo fees dellat baatin ci Wally loolu yàlla moo ko may. mais délégué bu ñu ñëwee tuuti ci en arrière parce que dafa mel ni lii gisoon nga ko. tooloon nga ay jamono ngeen ne Wally am na lu ko nar a dal. dafa mel ni lii da nga ko gisoon ci li nga xam ne mooy événement bi nga xam ne. waaw loolu nee naa la bu dimanche jàllee dinaa la woon ay preuve yu leer nañ wan leen ngeen gis yéen sénégalais yi. faaw dimanche jàll quoi non faaw bis bi jàll. ba ñooñu am defet. waaw. non dama ni. faaw bis bi jàll ba ñooñu am defet ci kàttanu yàlla te dinañ am defet. ñooñu ñoo jege Wally wala ils sont proches. non li déggoo li ma la wax rek fi ñu doon nii sëñ bi cin bi daa yaatu ñii ngi rosi ñii ngi def xorom
mais délégué nag kaay yéen ñi jege waalo yëpp fan yi ay révélation ngeen def Pawlish génnoon na fi ne ñi gën a jege waalo ñoo koy siñ ay bëñ te ñoo koy yàqal tey yow it nga ñëw waxaat wax ji. ah man day délégué du ma yàqal waale tamit ku ma gis nga yàqal waale dootoo ko def xaw ma na ko yàqal waaye man du ma yàqal waale te ku ma gis mu yàqal waale dootoo ko def te barkeb Serigne Saliou mi ma yaakaar waale saxaar la te ma ngi ci biir saxaar si toog démarré na nag suba la saxaar si di départ te ku yéex mu bàyyi la fi ci ay nitam. lu tax loolu. waaw foofu laay parce que li mu am 40 ans la wala ay wax la non dégguma la dégg ma ne la moom saxaar si démarré na te ma ngi ci biir saxaar si. dama ne la lundi suba incha allah ci kàttanu yàlla ci la saxaar si di démarré te ay nitam ku ci yéex mu bàyyi la fi. waaw ndax at mi day atum dëggu naar feex yi duñ ci bokkati. duñ ci bokk te ñu fooy waaw. léegi da ngaa toog ci ay mbir de daa mel. sëñ Tuubaa rek fi ne. ah sëñ Tuubaa rek fi ne man moom laa gëm bokk man délégué. daa mel ni jamono yi da ngaa toog ci ay mbir de. sëñ Tuubaa rek laa gëm nekk ci lim nekk. ah daa mel ni da nga toog ci lu baatine sax. yonent bi sunu borom daa seetaan ñu njabar ko def ko ci ay puso sànni ko ci géej mu jàpp ci teen mu jàpp yonent bi moo gën ñëpp du yàllaa ko yónni est-ce que boo ko neexoon loolu dina jàpp waaye yàlla daa seetaan bàyyi njabar bi jàpp ko ah ba pare yàlla joxewaat ay tegtal pour yonent bi jaar foofu pour faj tawat googu Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar Seexul Xaddim bi mu nekkee ci tawat man la bu shifaa yi la wax ñu bindal ko moom bind ko pour lan faj jàngoro ji kon ñun ay simple dong lañ bu nu gëmul mystique ñu laaj ñu ko faaw ñu mystique. da ngay gis léegi yow. déedéet xalaatuma ko yàlla rek kay gis muy borom bët bi. yàlla doo ngi da ngay ñaan. waaw soo taalee ma ñaanal la de. waaw non ñaankat laa wax. yàlla wax ñi ñaanalante suñu biir. parce que jamono yi dafa mel ni loolu moo nekk yow ci daara ja am na lu sëñ Saliou def ci man nit bu ñëwee na ma ñaanal ma taal loxo ma ñaanal ko te it bu ma ko ñaanalee suñu borom nangu ko ndax defuma lu neex lu naqar yàlla. li nga gis si wàll nii yow yaa ko gis yow. waaw maa ko gisee sama bopp. waaw donc li si xaar wala. te wax naa ko loolu ba ma koy wax boobu lii xewut te ba waxu biir néeg la woon te ña ma ko doon waxtaanee la ñëpp ñu ngi may woo. yaa ngi koy gis. waaw kon délégué day gis. non yàlla mooy gis nitu daaral lu mu sabablu bu toogee dëgg rek ci li mu nekk yàlla wan ko te ñun jàng nañ alxuraan bu dee as tuut. wax nga ko waale waxtaan ngeen ci. non nit boo ko bëggee di ko jàppale loo koy waxee mu doo yàggee mu nekk ngistal man du ma ngistal lu may def dama koy defee naturel te événement bi li ma ci def man. barke alxuraan xaaruma dërëmu waali ci événement boobu pour ma def. ban côté. ci lépp maa ko def te xaaruma ko ci soxlawuma ko te waxuma ko ci moom it waxtaanuma ci yéen moom man maa ngi ci beneen niveau ah. def nga ci ay pexe. pexe yooyu faat na loolu jeex na déggumal na dina réussir nit ñi dinañ ñëw dina neex te àdduna dinañ ko waxtaanee waaw na nga xam ne moom dimanche actualité Sénégal moom at lundi bés bi lay doon. d'accord waaw jërëjëf délégué kontaan nañu. ñu ngi am contentement bu baax ci yéen. loolu la maar kese ko mën a daal wax dëgg boo xam da nga koy jege mu fay lii xim la xaw ma xem. non dafa mën a dawal dina ko gérer. Waaye man am naa permis mais man